2023 nekk na année bu marquant pour rap galsen avec différents classes yi ñu gis diggante Akhlou Brick Ngaaka Blindé waaye tamit am na artistes yu bëri yu marqué année bi comme Gunmore. yu bon yi war ngeen ko bàyyi pour gis ku aay il faut nga kaay si gën feeni ceeli yi fly ni jën doo fi gis benn faay am fitu faay job génne jaay lu gën. BMG. gouvernement comme jaraaf ak ndey ji réew ñoo xeet bu gën organisé depuis histoire njàmbur ak damel yi xam nañ ni kenn duñu imposer autorité. le grand retour de Dip Doundou Guiss. du Sadio Mané laa doon ci ville bi sàccuma dama job gis naa ay changement dama yow waaye man ak sans comment dinaa jóg mbaam du xaaja mësa yeew ba fas jom kañ bu mag nga kan nga rey à part yow ay sànq lañ ak ay jongeen dëkkee kaaja naan da ngaa yor. ay tubaab xam la neex waaye ah lëf li neex na. ak kii di Omzo Dollar. man premier aka never stop ma never raw leen borom ba ñaari tour du poète mais ne mu never day tax sa never zéro borom ñaari tour fàtte tout orifice show yu may mèche c'est tout horrifique ay missile yu jóge Beyrouth ba Russie yu sol rob yu gën a xat route d'orifice. affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxi ni sipa kenn mënu ci dara. sunuy MC yi gàtte nañ fan si bu baax a baax année yi weesoo dañoo amoon impression que ne rap galsen dafa xawoon stagné tuuti waaye mel ni tendance bi dafa commencé inversé wu. alhamdulillah. produit de plus en plus ñu ngi level up amatul leneen lu ñuy ñëwee la qualité des productions internationales bu nekk un grand plaisir pour les fans. lii la géwél naan rakk ko sa njabax par c'est la vie comme ça. Ouais ma young de rive benn baag nga yuuxu koñ ba Yves xaw ma sentiment comme ñi ñëw coupé compteur yi. dans son dernier album Saay Saay dañuy gis ne Omzo Dollar dafa ñëw pour def hommage kii di Omar Pène titre album bi daf ñuy fàttalik son Omar Pène Saay Saay album bi nag mooy composé wu lu toll ci 18 titres avec des featuring comme ku mel ni As The Best Mia Guissé sunu première impression ci album bi mooy que Omzo Dollar fi mu nekkoon jugu fa en matière de punchline moom dafa am benn affaire boo xam ne dafa spécial ñëw na ci nga gis ci yeneen rappeurs yi te loolu moom dañ ko yàgg a xamee album bi nag c'est un note pour la poésie pour marquer présentation album bi Saay Saay poésie en collaboration avec Pathé Cinéma Omzo Dollar dafa lancé benn film boo xamante ne dafay explorer maanaam succès lu muy def ci nit ci côté bu baax bi ak ci côté bu bon bi min delluwaat ci album bi tuuti waaye n'empêche que ci côté égoutté ñeese yàkkal nañu lu neex a neex mention spéciale son bii di dope. fresh like def du ma nitu fla fla yére yu may sol du ay yére fla fla costume ëpp bouton sonnerie ci cap foire ba may la 3 pièces ni wëccatu taw fab li mooy tampé dead. J'espère que vidéo bi neex na leen si c'est le cas ma ngeen di wax ngeen abonné wu ngeen lâché benn pouce bleu s'il se man leen di bàyyi ngeen déglu album bi ñu wante ba beneen. Voilà bon ok bye bye.